Olis loo nam. waaw maa ngi sant yàlla rek di def petit déjeuner au nid petit déjeuner déjà au nid laa bëgg a def tey envie boobu laa am du genre affaire yooyu ah mais ku ñàkkoon moo am nag ku ñàkkoon moo am te ngir yàlla yéen a ngi xeeb loo xam ne àdduna xanaa doona koy xeebati chaque fois moo ne ko chaque fois moo ne ko li français naan c'est le travail qui paye loolu liggéey la lay fay chaque fois moo xam ne bu leen xeeb waxi dof bu leen ko xeeb li ma def fi vendredi sénégalais gis ngeen ko les jeux ñëpp ko gis kon arrêtez faire connerie arrêtez faire genre ba ma defee vendredi ba def ma sortie parce que je suis occupé maintenant je suis en bus ba pare damaa xat en plus damaa xat du genre léegi nag dama am envie de petit déjeuner au nid waxi dof bu leen ko xeeb bu leen xeeb waxi dof il faut dans la vie il faut être intelligent voilà il faut dans la vie il faut être vigilant nit boo vigilant wul ci li may def nga xam ne perte nga àjjuma li ma def réew mi ñëpp xam nañ ko mun moo def sortie parce que